asalaamaaleykum waa Polyglot House maa leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen dalal rek ci kër gi fas yéene ñëw ak yéen ci beneen leçon tey nag leçon bi ñuy ñëw ak yéen mooy al mercado lañ ko tuddee al mercado mooy ca marché ba maanaam bokkul ak supermarché marché yi mën naa doon marché comme marché boo xam ne par exemple ci dëkk bi la nekk marché boo xam ne nit ñi dinañ fa dem par exemple bu ñu xëyee di nduggi wala yu demee noonu wala xam nga marché yoo xam ne ay samedi lay doon wala dimanche bu ko defee. du doon marché boo xam ne comme supermarché bi nga xam ne dafa place bu mag la nit ñi di fa dem à chaque fois muy ubbi chaque jour bokkul yi maanaam njaay mi moo gën a doon loo xam ne par exemple nan lañ koy mën a waxee sax moo gën a informel daal bokkul ak ñi nga xam ne xam nga da ngay jël fii après dem ñu scanner li ngay jël xam nga dugal fii dugal carte ak yooyu noonu yi daanaka amu fa da ngay jël joxe sa xaalis ñu delloo la. mooy loolu maanaam ay table lay doon ak yu demee noonu loolu la ñuy wax mercado waaw waaye nag tey boo demee ci mercado la ngay def mooy jënd moom la espagnol di wax comprar moo tax ma indi verbe comprar mooy jënd fas yéene leen ko conjuguer maanaam nan lañ koy jëfandikoo ci anam yëpp ba pare jox leen ci ay tegtal tamit maanaam dugal ko ci ay phrase ba nga xam ne comme ay exemple yoo xam ne di ngeen ko mën a jëfandikoo boo jàngee ba mook tamit après nga dugal ko si sa phrase yi bopp maanaam indi yeneen contexte yooyu bu ko defee mu doon genre nafar waaw kon ni ma leen ko waxee verbe comprar mooy comprar jënd waaw bu dee da ngaa bëgg a ne man damay jënd mooy yo compro man damay jënd waaw yo compro wala man jënd naa yo compro un libro de español livre español laay jënd wala téere español laay jënd yo compro un libro de español yo compro un libro de español yo compro tú compras yow yaay jënd tú compras yow yaay jënd tú compras las verduras yow yaay jënd légumes yi verduras mooy légume tú compras las verduras tú compras las verduras yow yaay jënd légumes yi verduras mooy légume comme ni ma ko waxee am nañ tamit él ella uno wala usted compra moom mooy jënd wala moom jigéen mi mooy jënd wala kenn mooy jënd wala yow comme usted ni ma leen ko expliqué woon koo xam ne xamoo ko wala nga bëgg a wane respect usted compra ella compra una falda mooy sipp ab zipp quoi mooy falda una falda moom jënd na moom day jënd ab zipp ella compra una falda moom day jënd ab zipp xam nga moom day jënd ab zipp mënuma wax moom jënd na parce que bu boobaa passé lay doon te fii présent lañ ko def ella compra una falda moom day jënd ab zipp nosotros compramos ñun dañuy jënd nosotros compramos una pelota de fútbol pelota mooy bal bu la neexee nga ne balón nosotros compramos un balón de fútbol pelota mooy balu fútbol de fútbol una pelota de fútbol balu fútbol nosotros compramos una pelota de fútbol ñun dañuy jënd balu fútbol nosotros compramos una pelota de fútbol vosotros compráis los tiquetes yéen da ngeen di jënd ticket yi vosotros compráis los tiquetes ticket comme ticket ay billet yéen da ngeen di jënd billet yi ellas ustedes compran ellas ustedes compran ellos compran lo resto ellas compran lo resto maanaam ñoom dañuy jënd li ci des
maanaam peut-être am na luñ lim ba pare mais mu des dara ñu ne kon ñoom dañuy jënd li des. Ellos compran lo resto. Ellos compran lo resto. waaw kon mu ngi noonu mu doon lu simple mais lii ci temps présent la moo tax da ngeen dégg parfois mu wax ne moom jënd na ba pare ñëwaat ne moom day jënd parce que bu ma nee moom jënd na maanaam loolu action jënd bi passé na ba pare waaw bu ma nee moom dina jënd tamit loolu ñëwagul futur la maanaam dinañ ci def beneen leçon boo xam ne dañuy indi verbe bi ci passé indi ko ci futur tamit bu ko defee mu gën a leer incha allah comme ça nga xam temps yëpp nan nga koy kiiwee mais dañ koy def ndànk-ndànk rek bu ko defee mu bañ a doon loo xam ne niñ koy waxee day bëri ba nga xam ne doo ko mën a teewloo kon damay ñëw rek jaaraat ci espagnol bi sans pour autant ma indi wolof bi. El verbo comprar. Yo compro un libro de español. Tú compras las verduras. Él, ella, uno, usted compra. Ella compra una falda. Nosotros compramos una pelota de fútbol. Vosotros compráis los tiquetes. Ellos, ellas, ustedes compran. Ellos compran lo resto. kon mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dug déje ba beneen yoon incha allah jërëjëf.